أغناني الله رب الجن والبشر عن الأنا والأذى بسكر والبشر أغناني الله رب الجن والبشر عن الأنا والأذى بسكر والبشر أغناني الله رب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد أمين على آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziara demati mbir bu baax ci ànd ak yéen ci leçon informatique yooyu. tey jii di alxamis nekk 26 ci weeru Shawwal dëppook le 18 ci weeru juin 2020. ba tey ñuy continuer leçon yi comme ni nga ko xamee woon rek ci leçon yi passé xam nañ naka la ñuy importer li nga xam ne mooy suñu ay fichier fii, waaye xam nañ naka lañ koy indee ci fi nga xam ne mooy source moniteur fii, waaye xam nañ naka lañ koy fexe bi indee ko fii nga xam ne mooy ci timeline bi. ci leçon bi jàll dañoo gisoon benn façon boo xamee ne nañ ko indee ci timeline bi. tey nag dañuy gisaat benn façon boo xamee ne naka lañ koy fexe moom it ba indi ko ci timeline bi. kon leçon bi ñu jël tey dana xaw a niróo tuuti bi jàll, waaye danañ xaw am tuuti différence ci yenn ci côté yi. bu ko defee ma jël maxtaan yi rek ndax bi yeexee nanguta liir, bu ko defee ñu mën cee wax nañu def. comme tey jii semaine bi jàll dañoo gisoon ne dañ daan cliquer nii ci kawam 2 fois mu indi ñu fii ñu pousse li nga xamee ne moom mooy suñu kii bi nga xam ne moom mooy marge bi nga xam ne ci la kii bi daw boo xoolee comme diggante bi ngeen ni ko gisee nii. après ñu daal di taxdid, waaye mooy daal di fixé diggante bi ñu bëgg mooy entrée bi. comme tey jii bu ñëwee ba fii nga xam ne mooy entrée bi ñu cliquer ci fii nii, daal di ñëwaat ba fi nga xam ne mooy sortir bi daal di cliquer waat ci bii nii. kon noonu lañ ko bëggee woon. buñ ko bëggee dindiwaat ñu cliquer clic droite daal di def li nga xam ne mooy lan effacer l'entrée et sortir. boo defee boo lépp day daal di ñëwaat effacer l'entrée et sortir lépp ñëwaat. tey nag beneen façon bi nga xam ne moo ñu gis mooy lan tey ji exemplaire tey jii dañuy jëfandikoo li nga xam ne mooy ci curseur bi ay raccourci. exemplaire tey jii diggante bi nga xamee ne ci la diggante bi laa soxla, comme tey jii man xaaral ma jël diggante bi ma soxla, ma jël diggante bi ma ñëw ba marqué diggante bi nga xam ne la bëgg mu commencé fi. comme fii diggante bi la bëgg, au lieu que may def fii nga xam ne mooy marqué de l'entrée damay bës i ci clavier bi i dafay marqué nga xam ne mooy tàmbalikaay. ma puusaat sama curseur bi puusaat ba àgg ci beneen diggante bi nga xam ne mooy ab diggante la. ma def li nga xam ne mooy lan ma ñëw fii ma def li nga xam ne mooy o moom it dafay marqué li nga xam ne mooy sortir. ma def o ci clavier bi gis ngeen automatiquement moom marqué na li nga xam ne mooy sortir bi ak entrée bi ci ginnaaw moom bësee i ak o. pour ma insérer ko fii bii jàll ma na jëfandikoo fii nii, wala ma ñëw daal curseur fii bi mu ñëw. waaye bu la neexee gis ngeen fii suuf fii nii ngeen gis ni suuf ñaar yi nii damay jël bii laay jël mooy insérer bii daal ci cliquer automatiquement da koy insérer fii nga xam ne mooy ci sa timeline. xool leen bu ma poussé sama kii bi ngeen comme ngeen gisee nii marqué na ko indi na ko fii nga xam ne mooy ci fii laa mu ñëw. bu ma ñëwaatee ci beneen kii bi nit ma defaat même chose moom it ma pousse sama curseur bi ba gis diggante bi nga xam ne mun la bëgg indi ma ne xaaral pousse ci maaraka bi nga xam ne mooy maarakatu Xandaq te Ali doon ci xeex ak Amru. ma def fii ma dinti bi laa bëgg mu ñëw fii. damay def li nga xam ne mooy montage rek fexe ba boole ay vidéo. ma def i ci clavier bi mu marqué ma puusaat ba fii comme fii nga xam ne commencé nañoo xeex wala fii ma ñëw ba xeex bi ba nga xam ne dana ko daaneel comme fii nii. ma def li nga xam ne mooy lan mooy o ci clavier bi automatiquement daal di ñëw fii nii gis ngeen kii bi ni ki inséré bii nii. moom bu boobaa ngeen bàyyi xel leen waaye ma andeer tuuti pour ngeen gis li ma bëgg wax mooy koy gis nga moom booy bës fii nii moom bu boobaa da koy insérer fan fii sa curseur bii nekk lii fi mu nekk toujours ci la koy insérer. moo tax leçon bi gis ngeen kii bi nga xam ne moom moo lay permettre pour nga may sa vidéo bi dama koy placer ba fi mu war a nekk moom toujours. ndax bu ma ko déggee fii bu ma defee insérer foofu la koy insérer
kon man na xaar fii laa ko bëgg insérer fii laa ko bëgg insérer ma def nii daal di ñëw bës automatiquement da koy insérer fii waaye du ko insérer ci kaw mu toujours dafay xool sa curseur fi mu yem rek mu la ko ci insérer ma defal nii ma ñëwaat ci beneen film boo xam ne xëy na film Youssouf la moom it ma ñëw ci diggante bii nii exemple diggante bii ñu dugg si nii ma def li nga xam ne mooy lan i pusaat daal ñëw fi nga xam ne mooy o ñëw ba fi mu toogee nii wax toog na mais puus ndax booy monté tuuti da ngay wen jàkkamti ma def o ngeen ma ñëw daal di def fii nii insérer gis ngeen kon boo xoolee fi ñu toll nii sama ñetti vidéo yëpp yi nga xam ne bëgg naa mu ñëw dugal na ko comme ni nga gisee nii bii nii insérer na ko fii bii nii insérer na ko fii léegi nag fi ñu toll nii booy xoolee moom buy lire vidéo bii nii bu accès ba fii de dafay daal di bàyyi espace gis ngeen xool ba accès fii ma bàyyi ngeen xool gis ngeen diggante bii nii bëgguma mu nekk fi dama bëgg lii nii bu jeexee automatiquement bi sës ci bii bu la neexee bi nga koy insérer nga sësale ko fii bu la neexee nga insérer yëpp ba pare doo ko sësale fii damay taxaw ci diggante bi damay taxaw fii xam ne amul daan ma def clic droite yéen a gis ma def supprimer et raccorder mooy da ngay supprimer espace bi daal koy jokkale ak bee mais automatiquement da leen di jokkale gis ngeen maanaam mooy bu bii jeexee rek xool leen buy jeex rek bee di commencé buy jeex rek bee di commencé mu mel ne ñaari vidéo yi benn lañ comme boo leen xoolee ñi nga xam ne ma ñëwaat ba ci fii moom it ma def noonu ma def fii nii ma def clic ma taxaw fii def clic droite supprimer et raccorder boo automatiquement mooy da koy daal di sësale boo xoolee buy jeexee rek da koy jokkale ak fii nga xam dafay mel ne ñaari parties yi ñaari séquences yi ñoo bokk même nu ñeen tourné te fekk xëy na sax bokkuñ nu ñeen tourné bokkuñ ay heure mën nañu bañ a bokk heure mën nga tourné benn tey benn vidéo donc ay weer tourné benn vidéo ñu sol benn yére ku defee boo ko monté bu jaar yoon koo koy seet dafay mel ne lii lépp ci benn montage la kon lii tamit dañ koy jëfandikoo ngir di ci def li nga xamee ne mooy lan mooy dugal suñu vidéo ci suñu timeline beneen façon bi nga xamee ne xëy na ci lañuy mooy mujj bi nga xam ne moom it man dañuy permettre pour ñu mën a dugal suñu vidéo fii nii moom it mooy xam naa incha allah mooy nekk bu mujj bi xaaral ma supprimer yi nii après ma dana ñëw ci naka lañ ko supprimer naka laay def bu ma ko koy def wala bii pas du ma ko jaaree ci source moniteur bi waaye ci fii nga xam ne moom mooy ci projet bi laa ko jaaree nan laay def wala xam nga jàngoon nañu seen média la ñu ne kii bi moo lay permettre pour ngay pousse sa suur gis ngeen mooy pousse ba kër nga am diggante bi nga bëgg comme nii bii pas fii laa ko jaaree fii laa jaaree yi fi nan laa ko defee xool leen damay ñëw ma teg sama curseur bi nii may liir di liir ba àgg ci diggante bi nga bëgg mu commencé comme diggante bii nii ngeen diggante bii nii ma def i gis ngeen wala ma def i boo ñëwee ba fii nii ma liiraat ba fii comme tey nii ma def o gis ngeen kon ba marqué na fii nii diggante bii nga kese mooy lu zone yi ngeen di gis nii mooy gis diggante bi kese la jël li ma soxla ma ñëwaat ba ci bii moom it bii nii ma marqué diggante bi ma soxla ma diggante bi laa soxla ma def i gis ngeen daal di puusaat ba fii ma def o wala bu ma cliqué ci kawam nii moom diggante bi la marqué gis ngeen mooy lu zone lii ma ñëwaat ba ci fi ma Youssouf moom it ma commencé fii ma def ñëw ba fii ma def i daal di ñëwaat ba fii ma def o gis ngeen waaw bu ma cliqué ci kawam dana ma wan ne marqué ngi léegi nag yii ma marqué nii te bokkuñ ci ñetti vidéo yi laa bëgg a indi fii directement nan laa ko defee wala damay sélectionné ñoom ñetti vidéo yëpp laay sélectionné gis ngeen ama supprimer séquence bi sax ama supprimer séquence bi wala effacé wala ma xaaral ma def kii bi ma amee tuuti comme ni nga gisee naa bañ a supprimer sama séquence bi ndax séquence bi boo xoolee ma nekk nii léegi nag sélectionné naa ñett ñi ñëw damay taxaw fii rek ma sélectionné comme tey ji fii damay sélectionné ñoom ñett ñëpp gis ngeen sélectionné naa leen gis ngeen fii suuf nii gis ngeen fii nii jël nañ fii lañuy supprimer fii lañuy yokkee lu mel ne beneen séquence wala benn dossier wala yooyu léegi gis ngeen effet bii fii ñu bind kii bi automatisé à la séquence nga moo lay cliquer bu ma cliquer moom fii daf lay wax ne la naka nga bëggee bu ñëwee fii mu mel ko ndax trier ndax dafay xool ordre sélectionné bi dafay xool bi nga njëkk sélectionné wala ordre trier bi moo xool bi bëru jut ak yii yëpp mën naa ko bàyyi ne juróom yi nii mën naa ko bàyyi nii ma def ok xoolal mu def ok automatiquement rek dafay insérer ñetti vidéo yëpp yi nga xam ne ñetti séquences yi nga xam ne moom laa sélectionné xoolal fii
bi mooy première séquence bi ndax bii laa njëkk sélectionné xool leen ba nga xoolee gis ngeen bu ñëwee ba fii buy jeex rek xaaral ma def buy jeex rek bii اهدأ يا حارث فنحن جيران جيدون في gis nga الدين. bu ñëwee fii bu ñëwee ba ci bii nii ba fii moom it fii nii bii bu jeexee نصرا مبينا. gis nga bu séquence bi di jeex rek bu séquence bi di jeex rek tey indi bi xaaral ma zoom sama kii bi da ngay gis lépp kon bii tamit moom am méthode la boo xam ne moom dañ koy utiliser ngir di ci insérer suñu ay séquence benn kon bu ñu xoolee kon waxagun nañ ñett ba ñeent yoon yoo xam ne ci jaar ci insérer suñu ay séquence bu ñu neexee benn comme ni ñu ko wax ma résumé bu gaaw ci yi ñu waxoon yëpp benn ma jëlee ko fii nii automatiquement bu fekkee benn séquence la muy comme ni ñu ko def conservé bu fekkee benn séquence la wala beneen kii méthode bi nga xam ne moom la ñu waxoon mooy que ni da ngay ñëw ci fii nga xam ne mooy ci sa source moteur bi fii nga marqué yi nga xam ne mooy yi nga soxla daal di glisser vidéo bi kese wala nga glisser son bi kese comme ni nga ko xamee woon comme nga glisser son bi kese wala vidéo bi kese wala bu fekkee ne neexuñ ñu def comme ni nga daan xamee daal di glisser li nga xam ne mooy vidéo ak son bi mu ñëw comme ni nga ko gisee nii bu dee beneen méthode bi mooy lan mooy ma surtout ma li nga xam ne mooy entrée ak sortie bi mu bàyyi nii daal di commencé fi ma bëgg a commencé daa def i mooy commencé premier l'entrée bi ma poussé sama curseur ba keroog mooy àgg fi mu bëgg a àgg ma def li nga xam ne mooy lan o mu kii ko après nga ñëw fii nga xam ne mooy kii bi waaye nag fii wax naa la boo koy insérer bu fekkee fii nga ko jaar da ngay bàyyi xel toujours sa kii bi nga xam ne mooy moo la permettre pour nga lire vidéo bi comme bii nga gis nii fi mu taxaw rek xamal ne boo insérer fa la koy xoolal bu ma defee nii kon automatiquement fii la koy insérer la moo tax ndax sama curseur bi fii nii fii la taxaw moo toujours bala nga bës bii na la wóor ne placé nga li nga xam ne mooy fi nga bëgg mu nekk fi nga daal ko fee doo ko insérer bu dee nag yii nag moom yow yaay grisé ba keroog ngay àgg fi nga bëgg a def nga daal ko fay kon mbokk yi loolu moo nekkoon leçon tay bi bëggoon nañoo dugg ci yeneen sax waaye temps bi jeex na xam naa ci yeneen leçon yi di ñëw incha allah danañ ci daal yeneen outils yi commencé na jël outils yi ngeen gis ne mu nekk ci côté yii nii incha allah benn par benn bu ko defee nag bu ñu nee ba gën a miin ba ma xam yu bari bari nag dañu commencé di def montage original ndax dana fekk yu bari bari dana ko xam lépp lu ci lënt ci suñu ñàkk mën a leeral la comme ni ñu koy waxee chaque jour suñu sant jaxare ci làmb bi ak ci la lu ci leer ci ndimbal suñu borom la wa ma tawfiq illa billah assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu الذي يوسوس في صدور